إذاعة خاتم العاشقين. أهلا بكم في نشرة الأخبار. هي نشرة الأخبار للعشاق. إذاعة خاتم العاشقين بحلة جديدة تفوق سحر الحلل، تتخير من زهور العاشقين نكهات أحلى من العسل، مع المذيعة اللامعة première dame de l'islam soxna Xadijatu Sey. mbokk yi safoo tey bàyyi xel groupe bi ñu duppee majmuatu xaatamul aashiqin ñu dikk ak yéen ci li gën a fés ci bopp xibaar yi. almuhandis Ahmad Ba dikkati naag ñun comme nam ko daan defee ci émission boobu ñu duppee alamu tiqniya. kii kan la ak Sayda Suraya doon janoo kuñ naan Sëriñ Xaadim Dia. surprise bu mag moo amoon ngoonuk àllarba ci seen grand plateau bopp bi te ak Sayda Sendrila doon ko def jongante toppandoo juróom reetaan yu bari fii ci groupe bu xaatamul aashiqin. ñaareelu pàccu xibaar yi lañ ciy toftal di grand prix chez Apple. kan moo jël réew gàddu gi yaatal geeg faram fàcc gi nis tuuti lay doon. asalaamaaleykum mbokki majmuatu xaatamul aashiqin. almuhandis Ahmad Ba dikkaat naa ñun boroom alamu tiqniya. tey nag mu ñu doon présenté application bu am solo ñu duppee ko Snaptube. Snaptube nag di ñu jàngal nan la ñuy fexee ba wàcce lépp lu jëm ci son ak vidéo ci suñuy téléphone. mu nekkoon nag émission bu am solo te ñu ëpp ci groupe bu xaatamul aashiqin doon ko bàyyi xel. kii kan la ak Sayda Suraya doon janoog nag Sëriñ Xaadim Dia. mu nekkoon émission bu ama am solo xel ñu souligné woon fa tey itam ay mbóot yu ama am solo. ñu bari ci groupe bi tey itam rafetlu waxtaan bi ak ni ñu ko tëralee tëralin bi tey itam neex ñu bari ci groupe bi. mu nekkoon waxtaan bu ama am solo diggante Sayda Suraya ak Sëriñ Xaadim Dia, jànkat bu mag boobu di jànkatub alquran bu nekk ci majmuat xaatamul aashiqin. ñu génn ci loolu wax ci leneen muy surprise bu mag bi amoon ngoonuk àllarba ci seen grand plateau bi nga xam ne ay Sayda Sendrila doon na ko def muy jongante toppandoo ak reetaan. mu juróon nag ay reetaan yu ama am solo yu bari lool lu géej am fii ci groupe bu majmuatu xaatamil aashiqin moo fa am. mu nekkoon lu ama am solo nekkoon lu neexoon lool. ak Sayda Sendrila moom doon ñu toppandool kiñ naan alkajoori. bu fekkee Zeynab moom ca wet ga doon ñu toppandool kiñ naan Xalimatu Njaay. bu fekkee Caane Fall moom doon ñu toppandool kiñ naan al oustaz Caaroy Géey. Ahmadou Bachir moom tamit ca wet ga toppandool ñu kiñ naan Fadal Mamoun Diop, moom mi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne sax ba muy wax Fadal Mamoun Diop mooy wax, moom mi nga xam ne mooy borom émission Abirul Richa. mu nekkoon lu am solo nekkoon lu neex lool. bi ñëpp waaroo nag mooy ci toppandoog Ibrahima gi nga xam ne moom la doon toppandoo Ahmad Ba almuhandis borom alamu tiqniya. Mouhamadou Gassama tey itam ca wet ga, moom mi nga xam ne daanaka manees nañ ne ñu ëpp ci ñi doon teewlu jotaay boobu manees nañ ne ñoo ngi ko tuddee Mouhamad Silla. ki jël raw gàddu gi nag mooy Serigne Morlo. Serigne Morlo mi nga xam ne moo doon toppandoo kiñ naan as-sahafi Cheikh Massamba Mbacke borom Twitter. mu mel ne rek nekkoon na jotaay bu neex. alxamis bi ñu génn al oustaz Caaroy Géey moom dafa joxe ngànt ci émission bi mu doon def ak tahaddi. samedi bi ñu génn ñoo ngi doon amal émission bu am solo te jëm ci nonoy Sénégal, magi réew mi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi doon góorgóorlu lool te ñu bari ci askan wi réere seenu xam-xam. ñu ci doon ànd ak Fadil Mamoun Diop. tey nag mu dikkoon ak ñun ci alxaaji Omar Fuutiyu Taal. mu wax ñu ay mbóot yu ama am solo ci alxaaji Omar Fuutiyu Taal, wax ñu xam-xamam, wax ñu ak dëddoom, wax ñu tey itam ni nga xam ne noonu la jàppee ci daawa Sénégal bi. mu nekkoon lu ama am solo loo xamee ne albaaxis Fadil Mamoun Diop traité na ko. mu nekkoon waxtaan bu ama am solo. bu bàkk bi jibee rek ñu dikkee génn ci ñaareelu pàcc xibaar yi di grand prix chez Apple. concours bu mag moo doxoon ci diggante ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci majmuatu xaatamul aashiqin ginnaaw ak natt nag ak testé goo xam ne doon nañ leen ko defal te ki jiite woon ca loola di alkajoor yi doon taxawal lu ni mel. mu nekkoon ab jongante bu mag ci diggante ndongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe bu xaatamul aashiqin. ñu leen doon natt nag ci wàllum alxuraan ba ci sax ci wàllum bind ba ci sax ci nooy liiree. mu nekkoon jongante bu mag boo xam ne ñoo ngi ko doon amal ci groupe bu xaatamul aashiqin. ñu ëpp ci ndongo yi tey itam bindu woon ci manees nañ ne lu toll ci fanweeri juróom ci ay ndongo sax jotoon nañu bindu ci boobu lépp jongante. waaye nag manees nañ ne fukk rek ñoo ci jot a raw wala fukk yooyu sax juróom kese manees nañ ne ñoo ci jot a amum neexal. ki jël raw gàddu gi nag mi ngi tudd Alxaaji Malik, moom mi nga xam ne moo gañe iPhones bi. ñaareelu place ba ki ko jël mi ngi tudd Serigne Mor Diop, moom mi gañe li ñu duppee AirPod bi. ñetteelu place ba Babacar Yum la, moom mi nga xam ne moo mujjee
gagné lii di parfum classe bi. ñeenteelu place ba nag ki ko gagné mi ngi tudd Ahmad Fadal Lo moom mi nga xam ne moo gagné lii ñu duppee accessoire yi téléphone yi. juróomeelu place bi Ahmad Ibrahima Lo la tudd moom mi nga xam ne moom la ñuy jox lii ñu duppee montour bu am classe boobu mu nekkoon jongante bu neex jongante bu amoon solo xam-xam judduwaat ak groupe bi gënoon a naat mu nekkoon lu ëpp ci groupe bi doon ko rafetlu di majmuatu xaatamul aashiqiin ñu àndanoon ci concours bu mag boobu soxna Aminatu Cissé ak MD Production ak Assemble ñoom ñi nga xam ne ñoo doon joxe neexal yu am solo yooyu mu nekkoon jongante bu neex jongante boo xam ne xam-xam judduwaat na ci groupe bu xaatamul aashiqiin majmuatu xaatamul aashiqiin dina def ab vidéo bu am solo yëgle ci nag li nga xam ne mooy ngañaay li nga xam ne gone yi nga xam ne ñoo doon def concours bu am solo boobu gañe nañ ko waaye tey itam manees nañ ne képp ko xam ne rek ba gis ngaa xam lu ni mel manees ngaa waaj te xam ne vidéo boobu du lu yàgg fii la ñuy nar keppee xibaar yi cant ak ngërëm ñeen leen waa majmuatu xaatamul aashiqiin. إذاعة خاتم العاشقين.